sunu bàkku borom du lenn du laa ilaha illa allah waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na foo xamee ci pays yàlla loolu ngay wax waaw ndax pays bu sore la daa jéggi xadaratu laahut jéggi xadaratu jalaali jéggi xaayidu jéggi ay pays yu bare ba àgg ci foofu pays ba ngay jëkk àgg ci pays yooyu bunt walu yu bu fa àgg si yàlla daf lay defal bunt danga am sa buntu bopp waaw nga xam ne soo fa ngay duggee sooy génn fa ngay génn saa yooyu ñëw tàbbi ci pays boobu buntu boobu ngay kenn du jaawale buntu kenn moromam bunt bu ci nekk suñu borom def ci bindul laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah te ko bu mu sàkkee aras loolu la ci jëkk bind ci bunt ba laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ajana tuuba garab gi datt bi tron bi laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ ci bind car yëpp loolu lañ ci bind am na ñuy dem bay noo xob yi sax te lañu bind waaw am na ñu ko wax nga xam ne laa ilaha illa allah day lépp muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pays boobu ñu fay yegg xam nga wali suñuy toog duñoo comme ni ñoo kuréele noonu la ñuy toogi ci pays yàlla yi waaw ku ci nekk di gis moroomam waaw di wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba fees dell ci mbuuru yàlla ba ci leeru yàlla yi soog a wàcc si daaru dunya waaw du ñu wàccandoo ndax ku nekk ak sa tolluwaay ñii su naanee kaas bu day ni mandi wàcc ñii faw ñu jël potu ndaa soog a mandi ñi faw ñu jël karaf soog a mandi ñi faw ñu jël siwo soog a mandi ñi faw ñu jël paan soog a mandi waaw ku dem ba mandi rek ñi dañoo dem ba sonn rek dellu si ndax duñu mandi waaw waaw mooy ñoo xam ne dañoo dëpp seen gémmiñ di naan rek te duñu mandi waaw ku góorgóorlu na ba génn pays boobu jëm ci beneen pays ba ca topp yàlla nangootul ñu koy wax di tudd keneen ci wetam foofu kenn du fa wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah foofu laa ilaha illa allah rek ngay wax waaw yàlla nangootul kenn den ndax yàlla dafa fiir ci boppam te dafa rëy waaw foofu nag day wane nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la waaw soo góorgóorloo ba génn pays boobu pays ba ca topp nga xam ne diggante pays moroomam daa ko dox juróomi téeméeri at ci doxin gëleemu tukkal waaw 5 siècles yoo nga xamante ne du amul sans arrêt day dox bëccëg ak guddi waaw soo àggee ci pays boobu nag nga xamee foofu it wëlu bu fa ñëw yàlla defal lu bunt waaye foofu bunt yi laa ilaha illa allah rek lañ ci bind noonu ngay wax ba fees del dal si daaru dunya soo fa jógee pays ba ca topp nag yàlla nangootul dàq ak saxal bi waaw foofu illa allah rek ngay wax waaw illa allah soo koy tekk mooy yàlla képp kott dong waaw waaw suñ borom bu raxul dara te raxoo kaak dara te kenn jegewu ko kenn nekku day mel na bu mu nekkee ci huwiya toog nga xam ne dara amul moom rek a amoon foofu loolu rek ngay wax te loolu ngay teewlu it soo koy wax wéetug yàlla kennug yàlla nga xam ne yàlla kenn ko dendaleen doomu aadama kon pays boobu ku fa jóge joxati juróomi téeméer at pays ba ca topp foofu allahu ngay wax bunt yëpp allahu lañ ci bind foofu nag la dënn góoru yàlla yi di riire ndax ha googu allahu googu ngay wax mooy riiral dënn moo tax kooku ku fa àgg soo ñëwee accolade moom ngeen tegante dënn day mel ne machine avion moo nekk ci dënn bi ndax riir bu muy riir waaw allahu ba fees dellu si daaru dunya soo fa jógee joxati juróomi téeméeri at ci gëléem doxinu gëléem tukka pays boobu nag soo fa àggee kenn maytu la nga wax turu yàlla foofu huwa rek ngay wax moom rek huwa bunt yëpp huwa lañ ci kii te wali bu fa àgg ñu daggal la bunt nga dugg fa ngay génn soo demee ba fees del nag sooy jug da ngay bàkk suñu borom doo jug boobu foofu dem day wax yaa huwa yaa man laa huwa illa huwa yaa man laa ilaha illa huwa yaa samad allahu akbar allah Allah yow mi nga xamante ne kenn mën la tëkkale kenn ku dul yow loolu nga wax sa borom pays boobu soo fa jógee pays ba ca topp nag dañoo jël juróomi téeméer at yooyu def ko benn distance moom ngay dox foofu benn bunt fa am foofu la maam Cheikh Ibra taxaw na moo tax ñu koy wax baabullaahi lii moo tax ñu koy wax góor yàlla bu fa ñëw moo lay natt
soo matee la nga doon mu xam ka bàyyi la nga dugg soo ko matul mu delloo la foofu ku fa xas ba dugg soo xasee ba dugg na nga toogee ngay toog amul jaayu amul dara soo gunee groupe sukk noonu ngay sukk fu sa bët tegu dootu fa teggee ko ay welax léegi di xool déedéet fu sa bët tegu rek foofu ngay toog ni jàkk rek ni teg waaw doo yëngu doo xef amul xef payu yàlla boobu doo yëngu doo xef doo wax doo jaayu tekk ngay def waaw ku ñëw fekkal day defan da nga faatu ndax day mel na yow noyyi woo boobu tam la ngay sikkër muy génn dootul zikr extérieur waaye zikr intérieur lay doon boobu fikratu lay doon waaw méditation ngay def waaw da ngay wanaasu lu nga doon sikkër muy génn nga koy wanaasu muy tàbbi sa biir soo demee ba fees del rek dellu si daaru dunya loo waxtu yàlla la